Assalamualaikum ñi nga xam ne ñoo may seytaan, maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Assalamualaikum wa àddina yépp. Kilifa yi maa ngi leen di ñaanal, di leen saako ngeen ñaanal ñu, di gërëm ñépp, di sant ñépp, di ñaan yal na yàlla def jàmm ci réewi Gambia, di ñaan yal na ñu li ñuy mbébét ñun ñépp yal na ñu yàlla may ndam ci barke salaatil fatiha. Légui na dem bobu légui dama bëggone ñew def ben live bu gaaw ndax dama wara dem airport té awma jot dama am gan buy ñew ma war ko jëli motax rek mané xaarama daw sin légui ni duggal live def live bu gaaw pour wax ak suma mbokki wa Gambie ah réré wu len bir fan yépp ñu ngi wax ñi binda nge binda ñi def sen doole nge def sen doole fim nekk ni nak li dess moy ñu motali ci suñu bébét comme lima wax barki demba ni ñoo motale suñu bébét moy elek tay ay awas rek lañoo konté elek jotna be paré Gambia ay awas rek lañoo konté ku xey Gambia bo éwo ngir yalla ak jëmu rasulullah demal nga sandi sa carte ki nga sandi sa carte moy dafa lèr be paré dem leen ngeen sandi seen carte yi adama baro ndax kat mbolo moy doole te ñepp bolo nañ ñu fal adama baro li tax ñu far adama baro moy dañ tok 22 years gisunu chenis rewi gambia te dafa jot pour ñu gis chenis rewi gambia xana nak wa bañu sonu len ci supame bi sonu len ci nak tulalibar bi say buñ xeye jakarlok mom ben nit ki nga xamne say buñ xeye rek jakarlok mom sonu len ci way wa Gambia na len bolo ñu xex yaay jamme mu joge fi mun ngeen ko ndax ku len gis ni ngeen di doxale xam ngeen ak gene yaay jamme ci rew mi kon nañ len takku be degeer ñu xex yaay jamme mu gene Gambia suma video bi nak bo gisee ma ñew pour def ko wa ICE ñoo tax ma def ko ndax te tay ji ku de yaay jamme du la gungé ci sa bamé bodé yaay jamé dou la gungé sa bamél dé kon nak dafa jot ngén doxal yeen dëgga yeen wa ICE dëgga bi ci yeen la dess dafa dess pour ngén doxal dëgga bu ñi ñi démé sandi sen carte yi ngén konté ko bu féké né adama baro la ngén wax né adama baro la té yalla rek tax parce que élection bi woné na ndam bi fan la néka man dañ am ndam bé paré li tax ma gomné dañ am ndam bé paré man suma ndam bi moy comme nit ñi jël rek top adama baro yaay jamme dem na be gisal bopam ne wa Gambia bu ka tuñ ma yaay jamme gis nako li ñuy wax naan dafa block network bi dafa block lolu duma ci wax because make sense does all is like kind of drama yaay jamme min na drama yam du bay drama mu because mom drama queen yi ngeen day gis fi ñom ñep ben lañ so I don't have nothing to talk with that why am na right pour wax ak wa ICE pour ñu fiya ak people ñu yërem wa Banjul yërem wa Gambia nit ñi sonna nañ ci ben façon gi supame bi nit ñi sonna nañ ci nakki tula libar bi yaay jamm 22 years la tok Gambia lu ñu or na 22 years yim tok Gambia ndax lolou carte yé ko fa tek carte tegu ko fa because nit ñi ken sandilut yaay jamme lolou mën na ko wat amul ken ku mësa dem sandil yaay jamme way wa ICE yene def dugalante satchal yaay jamme lolou mo fi wara jeex fiyalen ak nit ñi dafa jot yeureum le ñu yaay jamme kum fi tejul sa mboka tej nga sa bajjen bar sa yaay bar sa yum pañ bu sa ton ñewaguti dafa yaaga waye sa ton dina ñew dafa yaaga waye sa ton dina ñew dama len wax ne ku juddo ci brak magge ci brak lo am tapé nga ko jëndé té yaay jamme dafa juddo ci brak magge ci brak motax lu am tapé la ko jëndé way wa Gambia jog len way wa Gambia jog len bul ne yaay jamme la la gul suma mbokk rek duma jog bul ne yaay jamme la la gul suma nijaay duma jog bul ne yaay jamme la la gul suma mam duma jog ndax te kat yaay jamme tay ji kum jox pos def la jox pos rek pour otal la nga ñew mu tej la ci mayatu yaay jamme da ngeen ko wara won ne ko yalla moy bour
yalla moy bour bi nga xamne mom mael tout buñ waxé mu nan suma hôtel ba nan dafa am hôtel won len ko nako yalla mom hôtel mun ngeen ko won lolou te carte ngeen ko ko woné carte yi moy suñ cadeau yi ay way wa gambie jog len ñu jël suñ carte yi jox ko adama baro nak bi ci tula libar bi joge fi ki nga xamne moy solo ni supame joge fi ICE doxal len deuga ICE dama bëgg ngeen doxal deuga ah bamel defal len dem de bo de yaay jamme dula fekk ci sa bamel bo de EPRC dula fekk ci sa bamel bo de xaliss dula fekk ci sa bamel way nañ len bayyi ragal yaay jamme way ragal ya xeb yalla la xala du yalla mo ñu binda binda yaay jamme lutax ñun dañ dé tok 5 hours rek lañu yalla sante pour ñu julli édé 5 times lañu yalla sante ñu julli édé té dañoo tok duñ julli té yalla def ñuko dé muñal xamni mo ñu binda li yalla binda bari na waye doomi adama la ci gëna fonka yaay jamme budé réy ba mo ca baax yaay jamme budé tejj ba mo ca baax yaay jamme budé toccho ba mo ca baax yaay jamme budé toroxal adina mo ca baax lolu nak tay ji ñun ñoko ko wara wonne ñun ñoko mëna gëné Gambie parce que ñun ñoko fa tek kën tagu ko fa yaay jamme doful jinné japp ko gis na tay ji bu gëné kën top ko xamna ne coalition bi dañ am doole xamna ne Gambie paré nañ ci mom lutam mu def vidéo ne wa Gambian people bo leen ma laykatul ma dem kanilay yaay jamme fo nga ne warna mëna tok kanilay afta li xew yépp afta bim toge li xew yeb ana ñom baba job ah ana ñom neneena ñeneena ñeneena ñeneen ño xamne ken du len konté wa senegal gi nga xamne ñom suñu dekkando tabara samba biko yaay jamme di jël ci diko reey reey bu ñaaw bobu muy jigeen nit ñi gis nañ ko ci ten lañ len sandi ba legi ñu ngey naxante man buma gisé ñi nga xamne tekki wuñu dara ñi top yaay jamme dama len dey yeeram because yaay jamme gisulo ken ku macho kuko topa gisulo ken ko xamne regle na topa ko kon nak dafa jot tay ji ñu ni ñu wara takku be deger jël nak bi nga xamne mo nuro nak bi ci tula libar bi genné ko fa bu solo melni supame tay ji wa senegal lañ am ñu mën nañ ko am senegal lañ am ñun mën nañ ko am ana Macky Sall xana yeen bugu len nak ku solo tay ji melni Macky Sall leg leg nga sol xaftan bu rafet bu suba nga sol naka lañ ko waxe sol sot bu rafet tay ji bugu len am jabar bu melni Marem Fay Sall di tal ciuray ci suñu estate house ba tal khasaay ci suñu estate house ba tal tour yalla ci suñu estate house wa Zainab dafa xam lool tay yeen suñu jigeen ni estate house jombu len suñu jigeen ni Gambia la la wax estate house jombu len yaay jamme dafa takka suñu doomi takka suñu rakay do am ak ñoo wan iya fasaleen man ne dama bëgg ngeen xëppi seen bot yeen wa Gambia ngeen jëlé fi yaay jamme mi le mën ngeen ko fe jëlé lu mu ndeka def tay ji jëlul network bi dog network bi ndax loolu dafa or tay ñeppa ngi fi nit ñi am nañ ay mboka ku nekk am na mboka fi ni ci Europe bi ni am sen domi nek fi sen yaay nek fi sen baaji ni nek fi tay ken mën ta communicate ak say mboka ak fi Gambia tolu ni lolou nak eleg ngeen ko ko won ne ko yeen am ngeen ride Gambia lolou eleg ngeen di won ne yeen ñep am ngeen carte ngir yalla bu elegé ñun ñep nañ ne wiu adama baro yaay jamme we don't need you we need adama baro we don't like you we like adama baro yaay jamme please go away. Please go away and leave our country. This was a nice country. Please, yaay jamme, go. Gambian people, enough is enough. Let's vote for Adama Barrow. Let's vote for Change Gambia. Ngir yalla ak yonenté bi. ICA, ICE, ICE, manko bamtu wat. ICE, manko bamtu wat. Fiya len ak ñun. Yeen de yeenay suñ kaddu. Li warona def yeb ñun def nañ ko yeen yeenay suñ cadre def nañ yeb xalé genn nañ wa bakaw ken du len geureum ndax wa bakaw am ngeen Youssoufa Konté wa bakaw am ngeen Youssoufa Konté nga ne may tout
ñu solal ko Balaak Diompa. Xam ngeen Balaak Diompa lu miin Youssoufa Konté tay ji ray bi ñoo def nit ñi ci la war a booka because Balaak Diompa lañ ko solal. Balaak Diompa lañ ko solal Youssoufa Konté mu nga dikkoon waasilu kunda baka waasilu kunda. Nanguwuñu benn mbookaam seet ko, nanguwuñu mu gis yaayam, nanguwuñu mu gis kenn. Waa Bakaw ñi maa waxal tey jii ku dem waa Bakaw yaa ngi maa seetaan tey ñu ngi fi. Dema leen ñaan nit ki doo jay sa boppa, nit ki doo jay sa boppa. Boo déggee may waaliyaan sa dëkka dafa tegut, tey nag suñ dëkka moo tëga. Bu fekkee boo jaaree ci naqar nga noppi croiser la sa bara, keneen jaar naqar noppi, kon kañ la ceeñis di am? Kan la ceeñis di am buñ nax suñ boppa? Yaay jëmmi amul yërmande, nit ki balaa ngaa yërem nit danga koo xam. Boo demee ina e doo fa fekk doomi benn waa doomi Banjoun, ña nga faa fekk ay doxandeem yoo xam ne la xamoo fuñ jóge te xamoo fuñ jóge suba. Boo demee Maïltou, ña nga faa fekk te ay niti àlla yoo xam ne xamoo fuñ jóge te fuñ jóge suba, ñooñu duñ la mën a yërem? Bu fekkoon ñooñu waa Banjoun lañ, dëkkaa ñun Banjoun, tey ji kuñ fa yóbbu dañ laa yërem di la triit, di la yërem. Xool ne tey ci suñ doomi baa Banjoun ñoo fi ñëw, suñ doomi waa Banjoun ñoo fi ñëw. Yaay Jammeh bon na bon boo xam ne Yaay Jammeh ñàkk na yërmande, ñàkk yërmande boo xam ne waa Banjoun tey ji yéen a ko war a woon ne ko xappi laayif ngeen xam. Happiness rek ngeen xam ngeen juddoo ba tey, happiness ngeen xam ca Gambia. Dama neex fu ker gu la neexoon duga, ker gu la neexoon duga lekka, ker gu la neexoon duga naan, taxi bu la neexoon duga ambiance. Waay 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 waay, tey ji mbaar nit ki ñeme naa duga taxi wax téléphone. Boo duggee taxi ñu ngi laa wax ne la bàyyi sa xel de driver bi mun na am NAE la. Nga dem fa nga ca club ba yaa ngee xalaat ah bàyyi sa xel de kii ba. Ñaari yoon la ma Yaay Jammeh toroxal 2012 accus and discharge, 2015 accus and discharge. Yow nit ki toujours daal moom moom da nga koo jàpp rek nga tocc ko toroxal ko bés bam bugga dee nga accuse and discharge without no reason, without no reason. Keroog ba ma àggee NAE ña ma doon door gisuma seeni kanam, ña ma doon door gisuma seeni kanam. Ñu arrest ma without no reason, fekk ma Sénégal bi may toppatoo ji suma soxla ñu jël ma yóbbu ma. Noonu lañ ma def, noonu lañ def seneen ak kenn. Ana Sidi Diayte, ana Sidi Diayte, oncle Sidi Diayte mi nga xam ne moo nekkoon boosi Gantel mu nga ne Maïl Tou, kenn tëju ko, kenn yóbbuwu ko koot because Sidi Diayte deful dara, Sidi Diayte deful dara. Ana Sirawaali Ndaw buñ ko yóbboo ko tey jii bu teyee ñu ne dañ aj kees bi, dañ aj kees bi dem leen bés bi ngeen dewaat. Sirawaali deful dara, she's very innocent. Te mun naa suwet ne deful dara. Kon nag bii ci tulaa liibar bii nga xam ne moom moo wàcce ci suñu réew mi di toroxal réew mi su di solo comme supame, moom lañ war a traay ñu génne ko ci suñu réew mu neex moomu. Ndax Gambia réew mu neex la mu tombé 10e ba nag. Yaay Jammeh sa bu wàccoon 10e ba bi luy doy doy. Keroog ngeen gis airport ña loo leen mos ta gis, ña wax ak ñu waxul dee nañ, ña wax ak ñu waxul dee nañ. Muy tànjee woo naa leen, muy Faraba woo naa leen, muy Piirang woo naa leen, muy Joswal woo naa leen, muy Burfoot woo naa leen, muy waa Bakaw Banjoun Séré Kounda bépp lamen maam koto woo naa leen ak waa Birkamba. Bu subaa ngir yàlla teel leen a jóg dem sandil Adama Baro ci jàmm ak salaam. Wiiw Adama Baro buñ xëyee ñun ñi nga xam ne fii lañ nekk ci Canada bugga nañ buñ eewoo ndoor ko, bugga nañ buñ eewoo ndoor ko ci Facebook bi. Ndax man dama jël fi mu nekk nii liif laa jël liggéeyuma defuma dara ngir élection bii. Parce que aw ma benn ennemi ku dul Yaay Jammeh, ndax ku la toroxal mooy sa ennemi, ku la toroxal mooy sa ennemi. Te maa mujjee ci ni Yaay Jammeh toroxal, Yaay Jammeh amul kum toroxalut sa mbokka ci Gambia, nañ waxante dëgga. Yaay Jammeh amul kum sankul sa mbokka ci Gambia, nañ waxante dëgga. Kero ba Yaay Jammeh di jël si 9 people yooyu Gambia mu ngi mel ni àddina bu tas.
mu ngi mel ni àddina bu tas. Waay Gambia, lii kañ lay jeex? Ñu ne déedéet kenn du ko jeexal, ñun rek a koy faj. Lii mbejum kanam la, borom a koy fajal boppam. Li nekkee mbejum kanam la, borom a koy fajal boppam. Seen karta yi ngeen am, kontaan naa ci ñëpp. Seen fu mbokka nekka gis naa ñoo xam ne ñu ngi ci suuf, yónnee seeni xaalis, yónnee seeni alal mu dem Gambia. Ku sa mbokka nekk Gambia te amuloo karta, ñi ñu yónnee nañ ko ñu ut karta. Li tax ñu yónnee leen ko mooy coalition bi ñoom ñëpp a mang koo far rek Adama Barrow. Adama Barrow mi ci xar-xar kanam bu rafet bi, Adama Barrow mi ci boo ko seenee muy ñëw nga xam ne ku bari jaama la, Adama Barrow mi nga xam ne rek mooy président Adama Barrow. Mi nag fas aimé dënk réew mi, moom lañ fas aimé dënk réew mi. Suma mbokki séeréer yi mi xooyaa nuun tam nu séeréer a ref na. Su toox yo nu dongana kartake Adama Barrow, dongan yo kartake nuuna Adama Barrow. Mbokk fogees we def na mbolet, fogees we def na baara, fogees we def na ñoomi. Tan nu pogesa ref na su toox yo nu dongana Adama Barrow ak karta nuuna ke. Kenn rek xedaa nuun. Fogees we def na Banjul tam nu kiina ref na ak karta nuuna ke nuuna njegun. Dongan yeeno Adama Barrow, ngir yàlla dongan yeeno Adama Barrow. Coalition fe ten falun pour i change Gambi, pour i cieñ Gambi, ndax Gambi me indenta i soxla a cieñis. Lii daal laa doon wax ci suma mbokki séeréeri. Suma mbokki séeréeri nañ fu suma mbokki séeréer nekka na nga dem nga sandi jil Adama Barrow bu subaa. Jot na ba pare ndax fi mu nekk nii times yee difference. Waaye Gambia fi mu nekk nii almost. Te man doo leen ma may gaacce, doo leen ma may gaacce de. ICE buñ doxalee right, doo leen ma may gaacce. Fi mu nekk nii nag suñ kàddu yi dafa des ci ICE. Dafa des ci ICE, lu leer laa leen wax. ICE fi mu nekk nii ñoo mun a doxal right. Xam naa ne Yaay Jamme ñi ñi bugaatuñ ko, te Yaay Jamme ci boppam xam na ne ñi ñi bugaatuñ ko. Ndax waa Banjul won nañ ko ne ko ñi ñi bugaatuñ ko. Waa Baka won nañ ko ne ko ñi ñi bugaatuñ ko. Waa Tanje won nañ ko ne ko ñi ñi bugaatuñ ko. Waa Joswan won nañ ko ne ko ñi ñi bugaatuñ ko. Waa Serekunda won nañ ko ne ko ñi ñi bugaatuñ ko. Léegi nag dafa des ci yéen mbejum kanam borom moo koy fajal boppam. Yaay Jamme na dem yaaya na dem fii Barrow moo fi ne. Na dem fii Barrow moo fi ne. Yaaya na dem yaaya demal doy na. Barrow lañu bugga yaaya demal doy na. Barrow lañu bugga yaaya demal doy na. Barrow lañu bugga. Ay waay nag bi ci tulaa liibar bi xanaa nag ay wax sax day jeex. Nag bi ci tulaa liibar bi soloo li supame xanaa ay wax day jeex. Demal ndax suñu réewu Gambia jaama lañ fi xam. Demal ndax waa Banjul dañ ragal. Demal ndax waa Bakaw dañ ragal. Demal ndax suñ Gambia yépp dañ ragal. Jaama lañ xam. Gambia ambiance lañ xam. Kër goo duga lekk, kër goo duga naan, kër goo duga ambiance. Gambia fi mu nekk ni ñi ñaa ngi ci Europe bi di liggéey gisuloo kenn ku de. Am nañu bari ñoo xam ne amuñ fa benn problème. Waaye bugguñoo dem ngir nag bi ci tulaa liibar bi. Bugguñoo dem ngir Yaay Jamme mu bon mi. Bugguñoo dem ngir Yaay Jamme mu soxor mi. Bugguñoo dem ngir Yaay Jamme mu ñàkk a yërmande bi. Juddu naa ba day ni ku ñàkkee yërmande ku bon ni Yaay Jamme mosuma koo gis. Mosuma koo gis. Fecca gi moo tere moo gën a bugg a fecca. Moo gën a bugg a ambiance da fuñ tegee Bukaara Bukki Joolaay moo cee njëkk a naaw. Fuñ tegee Bukaara Bukki Joolaay moo cee njëkk a naaw xaftaanam yu rëy yooyu muy sol nga xam ne téeree ko de bu junkiloo ni moo day noonu. Ku rusul jigéen, rusoo mag, rusoo ilimaan, rusoo kenn. Wasalaam, damay dem airport. Lii rek laa ñëwoon pour wax fi mu nekk nii damay dem airport. Maa ngi gërëm ñëpp ñu ma doon seetaan. Di leen wax jërëjëf, kontaan naa ci yéen ñëpp. Ñan ñaan yàlla bu neexee yàlla suba ñu ñëpp ñan lañ salibrate fu waay mun a nekk. Yàlla nañ salibrate ñu gunge Adama Barrow mu dem State House. Ndax fi mu nekk ni fii may waxee ak yéen ñu bari bugg nañ seen flight ticket yi. Ñu bari jënd nañ seen ticket yi parce que or na leen ne wiin am na ba pare. Or na leen ne ndam am na ba pare parce que ICE munatuñ ci lii sax dara. Parce que xam nañ ne fi mu nekk ni ndam am na. Ndam lañu wax Yaay Jamme na dem.
dañ doyal yaay jammi na dem doyna yaay jammi mi bayiwul xale yaay jammi mi bayiwul mag yaay jammi mi bayiwul goor yaay jammi mu bayiwul jigen yaay jammi mu bayiwul ken dañ doyal ci mom na dem abale state house bi sister house bi ñu raxas ko def ci ndox def ci jaama yalna yalla def jaama ak salam bu suba ñun ñep yalla nañ célébrer suñu ndam ak jaama ak salam wa salam bye.